أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu seetaan si suñ seen bii di xam-xam alquran macha allah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole jàmm di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ñiy seetaan fu ñu mën a ne ñaanal ñi ci lal hôpital yi yàlla ñi nga xamante ne moo leen fa teg yàlla na leen yëkkati delloo leen seen sago bi jaayi rasulillah di ñaanal ñi nga xamante ne itam ñu ngi caabi féete na leen gannaaw yàlla na leen fa yàlla jëlee ba delloo si leen si ñun ñi te yàlla buñ fa dellu ñi nekk ci ndox mi yàlla sàmm leen ñi ci jaww ji itam yàlla sàmm leen suñ mbokk yi nga xamante ne itam yàlla moom na leen ci géej gi yàlla na leen yàlla yërëm di wax ne yàlla na fi yem te yàlla na leen yàlla jox lu fees seen bët ba ngeen toog mbokk yi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen macha allah fa tabarakallahu comme niñ ko daan defee ak yéen waxtu wu ne waaye waxtu yi nag xaw nañ fee gëj waaye lépp lu ko waral rek nekkoon ci wàccaayal gàmmu gi waaye nag lépp luñ ci def rek yàlla nañu ko suñ borom bi nangul daa iman mbokk yi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen mooy njëriñu kànnaar kànnaar nag mbokk yi bëri nay façon te bëri na itam liggéey bëri na itam njëriñ waaye nag bu ci nekk ak njëriñam waaye nag bii liñ ci waxtaan ak yéen muy képp koo xamante ne rek dangaa nekk ak nit te mënu leen a déggoo maanaam nit kooko nekk sa jëkkër waaye nag nga bëgg daal ngeen nekk benn seen kàddu nekk benn lu ngeen bëgg boole ko mu nekk benn lépp loo xamante ne rek wax ngeen ko mu nekk benn seytaane du leen mën a jaxase képp ku jógee ci yéen itam yàqu ndax itam mbokk yi diggante dina neex lool waaye seytaane jógee fële rek ñëw yàq ko moo xam góor bëgg jigéen lool macha allah sonn si xëy rek ñu dëddale leen mën a tut ca dara bu ko fu mu ko bëgg gisee sax du yomb wala buñ gisantee mel na xaj ak muus di coow guddi di coow bëccëg mbokk yi nag képp koo xamante ne jafe-jafe yooyu yàlla dénk na la ko mooy soxna su doy waar boo xamante ne mënu leen a déggoo wala borom kër bu doy waar boo xam ne mën a koo déggoo mbokk mi defal kànnaar bi bu soobee yàlla képp koo xamante ne yàlla def na nga am ko nga woo ci sa turu borom kër ñetti yoon wala sa turu soxna ñetti yoon wala ki nga xam ne daal moom nga bëgg mu topp sa gannaaw nga woote si ñetti yoon turam boo noppee daal di koy tëj comme ni nga xamante ne moom nga ko gisee nii mbokk mi bii nag buñ liggéey la te tëjaguñ ko ndax itam dafa ànd ki mbir mbokk mi gannaaw ba nga ko defee ba mu mel nii ñu ngi daal di ci woo turam ñetti yoon comme ni nga xamante ne moom la tudd daal di tëj xomb gi mbokk mi nag xomb gi boo ko tëjee da nga koy teqale ak caabi ji da nga koy tëj daal di tijji caabi ji comme nii nga ko gisee nii noonu la ñuy roccee caabi ji waaye caabi ji mën na ko roccee ko lu dul ne dañ koo tëj comme ñu bàyyi ci xel comme niñ koy gisee yéen ñëpp buñ ko defee ba wax ko ci ñetti yoon daal di koy tëj ñi mbokk mi caabi ji dañ koy rocc maanaam dañ leen di teqale ñoom ñaar nii caabi ji jëm ndeyjoor moom mu jëm càmmooñ mbokk mi nag caabi ji boo ko mënee damm nga damm ko boo ko mënee sànni foo xamante ne nit du ko gisati nga sànni ko fa daal di jël xomb gii nag mbokk mi daal di koy denc ci sa fi ngay denc sa yére moo xam sa armoire la moo xam fu mu mën a doon wala sa ronug lal wala nga gas sa néeg wala fu mu mën a doon ba mu xóot nga suul ko fa mbokk mi de bu soobee yàlla képp koo xamante ne yàlla dimbali na nga nekk si jafe-jafe yooyu mënoo déggoo ak sa jabar wala mënoo déggoo ak sa jëkkër xomb gi nag xomb la goo xam ne dafa ànd ak i sangat ànd ak itam ay xaatim yoo xamante ne yu ñuy def lay doon di ko wérdo lu mel ne xaatim bi ci la bokk ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ko liggéey ci biir xomb gi waaye nag du lépp lu ñuy wax ndax itam sirru dinañ ko mbóotal waaye képp ku yàlla def daal bëgg ko bu soobee yàlla buñ jokkoo ak yow boo ñu wooyee ci suñ numéro 77 913 36 68 913 36 68 ñi nga xamante ne itam dañoo nekk bitim réew bu ñuy woote ñu njëkkee 00 221 77 913 36 68 incha allahu rabbi danañ leen ci indil yeneen i leeral di wax rek ne mbokk yi nag diggante dañ koy sàmm ndax léeg-léeg nga gis diggante macha allah mu neex lool xëy rek ñu tàqale leen moo xam ndey ak doom la moo xam baay ak doom moo xam jëkkër ak jabar moo xam ay doomi ndey moo xam ay doomi baay moo xam lu mën a doon waaye képp koo xam ne dañ leen a dëddale nga jël seen tur ñoom ñaar boole ko fii dugal ko fi tëj ko jël xomb googa denc ko ñaar ñooñu dootuñ tàqalikoo ba abadan daa iman kenn mën a tuddee leen ne tàqale ndax li leen boole mi ngi fii te kenn mënatu koo toj mbokk mi nag loolu lañ leen indiloon tey di wax rek ne njariñ lañ fii indi képp koo xamante ne rek yaa ngi koy seetaan boo koy mën di partager itam
nga koy partagé itam, ndax itam yokku xam-xam ku ne xam na lu ci yónent wax. waaw képp ku ci nekk itam bëgg ci ay leeral itam ubbi nañ bunt yëpp, képp ku ñu woo soobee yàlla danañ la liggéeyal bu laajee liggéey te duñ la ci sonal ci benn boor, ndax itam xam-xam làquwul, waaye nag bañ see sonal it doomu aadama baax na ci. waaye yor xam-xam di ko diisal ba kenn mënu caa jot, kooku yàlla nañu si yàlla musal. waaw di wax rek nag la ubbil nañ ñëpp suñuy buntu, képp koo xamante ne daal yàlla defal na la jafe-jafe bu soobee yàlla boo déggoowee ak ñun incha allah rabbi danañ la dimbale te doo ci am benn gaañu-gaañu bu soobee yàlla. loolu daal lañ leen indi loon di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërë ngeen jëf.